ba tey rek mbokk site internet suñu live TV ci kàddu Pape Alé Niang yooyu nag la ñuy daal di desandi moom nag beneen laaj la daal di samp rek jëmale ko ci journal bi di Monde ST ginnaaw bi mu ne rek dafay protéger bu baax image u Macky Sall waaye moom tamit nag dafay yàq bu baax li nga xamante ne nag moom mooy image u Ousmane Sonko nee na explication bi nag li ko wundu lenn rek la ndax lii di journal bi di Monde appartient journal bi di Le Monde ni ki ko moom nag jamono ji nag ma ngay tuyoo ci turu Xavier Niel moom nag ñu xam ko bu baax nag ci fi nga xamante ne nag moom mooy milieu France bi moom nag la may gérer mu ngay gérer entreprise bi ñu woowee Mintel Rose ak télé bi nga xamante ne nag moom mooy yor bépp fréquence boo xamante ne rek ay xale jigéen dañ fay nekk rek di ca yaayu clients yi nag jamono ji nag ñu ngay commandé bu baax ci loolu nag ki nga xamante ne moom mooy Xavier Niel nag dafa daal di am ak licence téléphonique ci manière boo xamante ne rek lépp ay lijjanti kese la mbir moomu nag moo ko permettre mu créer li nga xamante ne nag moom mooy ab Free entreprise bii di Free ak benn entreprise télécommunication boo xamante ne nag jamono ji mi ngi ci marché bi di yàq li nga xamante ne nag moom mooy marché ku télécommunication bu français tey jii nag ginnaaw loolu nag bu demee ba yaatu rek ki nga xamante ne nag fii ci Dakar war ngal këpp Macky Sall rek daal dina cey dugal ak loxom ginnaaw bi mu ko octroyé li nga xamante ne nag moom mooy licence Tigo ngir xeex ki nga xamante ne nag moom mooy Kaburu Mbodj bu Wari ci l'intermédiaire ki nga xamante ne nag mooy Cheikh Yérim Seck ci loolu le rek la daal di sukkandiku rek pour intérêt Sénégal Xavier Niel moom nag jamono ji mi ngi utiliser li nga xamante ne nag mooy journal Le Monde nag pour def ci ay ñaawteef jëmale ko ci ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko waaye protéger bu baax ñi nga xamante ne nag France lañ ndax dañoo gis na rek kii di njiital opposition bi di Ousmane Sonko arrangé wul benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñooy français yi